الحمد لله أزلا وأبدا، الحمد لله ظاهرا وباطنا، الحمد لله ولا شيء إلا الله، الحمد لله على نعمة الإيجاد، الحمد لله على نعمة التعريف والتعرف، الحمد لله على كل حال. الصلاة والسلام على عين الرحمة الربانية، عين الحق والعطاء، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره. رضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا مولانا ذاتي ومظهر الأسماء والصفات، من رزقه الله تبارك وتعالى ما أعطى لجميع الخلق من ابن آدم إلى يوم القيامة. mbokk yi ñu leen di nuyu, ñu leen di tatagal, ñu leen di ndokkeel ci ñëw bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nadratul mu'mini ila axiihi l-mu'min bi shawqin afdalu min al-i'tikaaf fi masjidi aam. mu ne jullit xool mbokkam jullit ba tam cofeel mu gën nga toog sama jar ci atam ñun jàmm yàlla ñun tey yàlla na ñu ñun ñëpp xoolal nañ ba tam cofeel yàlla na yàlla nangu sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag nee na képp koo xam ne bëgg naa nekk ci li ma def, bëgg naa ànd ak man wax bu nekk te bàyyi bu wax ànd ak man yow yaay ànd ak moom parce que moom jógut fu mu jógut fa mu ne, waaye yow lay délégué pour nga mën a xaaral mu ngi profité di ziara suñu xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass nga xam ne tey moo ñu tàj fii ci Dakar ñu nangu ko. bu fekkoon ne dañuy xool li benn waay xool dafa ñëw Makka bara dem Medina dina ko nooy def nag mu ne Makka de julli gu nekk téeméeri julli la, waaye Medina julli gu nekk dem julli man day benn junne moo ma gën a téeméer nga xam ne sax kon loolu mooy li yàlla maye. yàlla bu la mayee ba pare nee na ko woon ba la gis ba tax bàyyi mos naa toog nii bu leen di jowaat naan kan moo war a defar lii kan moo war a defar lii waaye jékki-jékki rek joxe ko ñëpp joxe ko ana nafs wal aafaaq mimmaa ra'aytahaa taraanii inni l-kullu min indi rabbii ana nafs wal aafaaq mimmaa ra'aytahaa
Goro